asalaamaaleykum mbokk yi teele di béer ñaar fukki fan ak ñeent ci safar muy weeru diggi gàmm di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yi fàtte yi kon tey ci dibéer ji rafetul ñaanuk bis bi yow sama borom yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef bisu fayantoo ba rabbi xfir lii xatiati yawma diin rabbi xfir lii xatiati yawma diin xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen neexal seen xetu gémmiñ ci socc ndax gémmiñ mooy yoon wi alquran di jaar xadiis bi al bayhaqi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tayyibu afwaahakum bis siwaaki fa innaha turuqul quran rawahul bayhaqi waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h31 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent gee 20h25 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin